ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Baol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Baol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Baol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Baol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Baol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donn ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 40 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Baol Média Production. Kontrol man. Nama? Ako mo? Yang jam. Good. Now? Nice. Yang good. Well, feel. Then, mana dah mana. Phone na kita. Tayo sama ni jay. Tayo. Mama. Dama ci kal. So ni jaay mo la tej ci kel. Wa mu ni bu ma añee bu ma leer nee ndax daf la yow nan nga nekk ci wéeru koor na aña kay weer kay wéeru ko doo woor comme nit ñi nga naan ay dof la man dama nit dof la woor yàlla moo ko bind dof bindu ko waaw mais tamit yàlla nee na waaw du teg nit lu mënul du teg nit lu mënul waaw yow mënoo woor yow mënuma woor lan moo tax mënoo woor dama feewal lan moo la daal dama am problème xel ko am problème xel du ne dama am problème xel waaw yow da ngaa dof daf ma wax la yow avant koor gi da nga doon bañ ñànku dof ak ñànku dof léegi da nga koy bañ yow yaa ngi koy wax de déedéet da avant koor gi da nga ko doon bañ te léegi yow yaa ne dof la léegi yaa ko waxal sa bopp waaye léegi bu ko wax yow dinaa ko wax kay bañ yow non yow jëlum nga xel de yow boo ko waxee sa bopp man dama la koy wax ñànku man booy ñànku ragaluma la de léegi man maa la waaw man léegi ragaluma dama la woon ne ragaluma moo tax bu ma napp yow tax nga xool na xanaa kooku laa jàpp waaye dama sonn koor gi dafa métti de booy ma jàpp kay yaa ngi jàpp maa ngi bëgg a dee naa ba waaw nice ana sa falaa fa sama falaa mooy foofu yow booy da nga kon lu tax maa rek sama falaa bi keroog nga ñu yër bi waaye yow kay lu nekk kay yow fa ko bëgg boo ñu yërloo tee di nga xam da nga kon bëggoon naa la may booy mais dootuma la may da nga yow sa bopp yaa bu def la waay damay def loolu nga naan léegi yow man dama def am gel ma fala yow ñoo ngi ko wutale gel da difficile de la yow da nga dof ba yéey say kayit yéey kay non ma yéey ma ko léegi dama koy wan waay boobu nga gën a dofe da nga ko yéey nga ne dama koy wan léegi man bu dee góol man góol laa waaw bu dee xool man naa ko waaye man dof bi ma dof dinaa ko teele jigéen ba ko yoree da nga koy jox li mu bëgg muy lan muy yàlla ko naa mais da ngay sérieux ba pare man la doo ko may gi lii la bëgg nga si léegi sérieux da ngay sérieux ba pare man la doo ko may gi sérieux ngay def nii doo yem ngay def ko nank nank laa la wax tegal sa loxo yi fii tëjal sa mbubb mi musuma laa gis nga tëj bouton yi tëjal bouton yi tey maanaam matal sa bopp moom doogu la may man damaa tilim matal sa bopp
bu mi nga matoo sa bopp léegi xam nga nan la ñuy def pour nga am gel waaw da nga may lijjantil 5000 damay 5000 booy léegi xaalis la ñu gém koo ci jox 5000 xam nga dof nga wéroo bu dee sama saat gi moom mën nañu am te duñ joxe xaalis mais yow wéroo moo tax il faut nga joxe 5000 francs léegi ma wutal la gel léegi fa naa ko def waaw léegi kooku fu ma ko doxalee chaque jour dinaa ko jox 100 francs di ko jox 100 francs yow 100 francs 5000 ñaata 100 francs la waaw xam nga waaye naa ko jox 100 francs ba mat léegi balaa mooy bëgg a dee ñànk nga naa 100 francs 100 francs yow 100 francs xaalis bu bëri nga ko foog booy 100 francs benn 100 francs benn 100 francs waaw bëriwul ay 100 francs yu bëree bëri la de fii léegi dewen du mat mais 4 kilos mooy 100 francs 4 kilos mooy 100 francs waaw léegi benn bi mën na ko añee beneen bi mën na ko leele beneen bi mën na ko ndekke beneen bi mën na ko njëkkandoo léegi waa jaral muy bàyyi nañ ko bàyyi léegi waaw léegi xam nga dem dool ñaale faay jox léegi di ngeen di 5000 waaw boo léegi noonu nu may def ba dool léegi suba nga fekk ma koñ ba dinaa la corser booy bu pare booy waaj ñëw nag ma woo ma ne ko waay jël sama numéro suba yow jël sama numéro sëñ waxal jël sama numéro waxal jël waaw waxal 77 77 70 70 902 902 84 non numéro kii la numéro Sénégal nga mi wax non babal numéro kii la numéro BMP pour fa ko bëgg a jot déedéet dama loolu numéro BMP yor naa numéro waa BMP waa jësam yor naa numéro BMP waxal jëlal xaaral ma si jël sama téléphone naka acca jëlal waxal 116 waaw 999 1202 voilà sama téléphone bi nga bëgg mu toj xanaa waaw boobu après woo ma dégg moom kaay ma wax la lu leer dama koy bàyyi de damay bàyyi gel waaw maa ngi dem ñëwaat léegi suba waaw 17 heures waaw pile digesel fil maa ngi sama buntu gàlle yaa sama dugal waaw digesel fil maa ngi sama buntu gàlle nga ñëw ma jox la booy bi di nga fekk ma toog ak moom booy bi daa xewal bi booy bu mool noo ko foog genn naa moo la noonu nan mel am na tax amul am na lii déedéet amul dara mais léegi yow kon baa ma dem kol go baa newul 5000 du ma la may baa ma dem kol go li jëndi ko ay yow kañ ngay wër kañ ngay wër yow li mo daa neex ni bala yow kër ga laa jëm li jëndi ko ñëwaat jox la 5000 jox la 100 francs jox la 200 suba laa la wax de suba est-ce que duma ko bàyyi sax man damay xalaat may la gel nga lekk ko de waaw lekk nag loolu yow Abdou la xanaa waaw yow da ngaa dof boo yéesee kay da nga koy lekk man sa waruma si may la gel de boo ko lekkee man may am problème suba laa la wax di 17 heures de wóor na yàlla dinaa duma la ban heure jot waaye duma la ban heure jot baax na rek daam waaw damaa yalwaat waaw damaa yalwaat woon dëgg la léegi waaw maa doon wax ak kii léegi nii sax kala bëggoon ñu yóbbu la sa kër maam ba kii ndax koñ bi ku ne xam ne li ñu des ma bëreetul non garaawul maa ma wala ko fi rek fi ma wala ko fi wóoree nga ko fi mais nag kay wóoree ko fi waaw woo ma la sax yow kii waaw kii na ma yow xam même dama yow dem na yow léeg dem sax ñaar fukki daal laaj bi sànq la déedéet damaa xaar sax dama kaa fu ma jëm ay yow muy laaj demee si sax lu xew Sénégal changé la ma jël xam même dem na man moom yor naa juróomi téeméer yu ma la may yow man moom yor naa lépp juróomi téeméer waaye moom mi yuru dara yow yaa ñi ma yàlla waaye man wax dëgg yàlla li may dama koy ndogo yow suñu 1 million yi man sama bos wàllu jeexagul yaa tudd 1 million ñànku yoruñu luñ la jox te nga jug man fi ne xet ak may rey wax dëgg yàlla nag ñaan ko del sangu waay ko xasaw nga def ko moom tey kon te ñëwee di nga sangu mais man tawas rek léegi yow ñaan naa la ñaan kii may ñu la ñooy ñu ñaan wiri jaari njaay waay jaari ndaare mu ndaare dabo gën a ndogu ma kenn woo
oh ñam xanaa da ngaa xiif. dama xeeb de wow dégg nga ko jot. ndox laa jot des na tuuti rek. waaye dafa am ndox ah dégg nga ko jot xaaral dégg nga ko jot xaaral ma si ñoom Ndiaye ngeen ñëw. non naka tuuti rek maa wow léegi dogu pare dégg nga. wow c'est parce que jot. ah sama jaar tey salal tay daa rafet sax toogal. wallahi waaw Aliou Ndiaye. Ndiaye toogal ni ma xale nga toog. non damaa néew ko. daanaka moom une minute. donc may xel café pare ma xel ma café ku dog ko war café ngay njëkk naan. waaw da ngay naan ko pare. jox ma café pare ma door a gàllankoor. waaw wax dëgg naan rek oh naan ndox mi xam kenn mënu cee gàllankoor ba noonu may dem daa seet. waaw naan rek. moom daanaka mburu bi rek moo ko amee jël def dara ndax temps yii moom jël man ki woon nga ci kër gi nag sooy ñëw ci. allahumma laka wa bika amin déet doog jënd ko ci. faghfir li wa ma haddamtu wa ma aqam mais bu kii nii affaire am la. Sona. jànku ne sax. mu yéen ñàkk mu xew lu xew te ñàkk. ñaan ko wóor Sona. xam naa da laa rus billahi da laa rus indi. sama xar atana. da laa rus. Non. Regal. Waaw. waay sama doom ju baax ji sama jarbaat bi. sama jarbaat. waaye ñàkk mi xam nga ne mag la ko teree rek am leer la mag la ko teree ndogu am ndogu la ñàkk du fi tudd jàpp ko léegi sama ndogu indi ma ko ci biir parce que tey moom on m'a appris di ndogu. taam Ndiaye nag toogal fii nga dama on m'a appris di ndogu ak gone quoi. waaw garaawul bu suba après yow dong ñu lay ci ngeen kon léegi na jub dem man ndogu yow. bay ko mu dogu rek. gis nga kii dama bari ay fem gis nga mi ngi jël na garaaw bi ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donnu ak li ñu jàng daal du kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production.